rien à dire jàmbaar la gaynde la pire ji koy gaynde la yor bu amee li mu waxoon dëgg la Balla neewoon na keroog man waxu soxlawuma 100% neewoon na mi ngi ci 1000% mais bu amee 50% ci doole day bëre parce que bëre baa ko wóor bëre moo ko wóor mu assuré buy dugg ci géew du mooy loolu Tapha Tine leen na ko manqué tey mooy mental bi baaxul Tapha lu tax ma ni mental bi baaxul su ma bëreeg Balla Gaye 2 mu yóbbu ma ardo même bu ma yóbboo ardo sax garaawul bu ma ñëwaatee damay diriger sama combat dox ci sama combat bëre li ma bëgg a bëre di gérer ko mais dafa hésité il a trop hésité te hésitation boobu noonu daf koy yóbbee après loo xamante ne nii ci biir combat bi moo waral mu perte ko. kon li gars yi di wax avant combat bi naan Tapha Tine ñemul Balla Gaye 2 dafa mel tey daa confirmé ci biir lamb ji. du ma ni daa confirmé mais Tapha na a trop hésité te nag li war hésitation bi mooy li ma lay wax mooy mental bi na Tapha Tine xam ne c'est un combattant il a un mental day am mental boo xamante ne sama adversaire bu ma la fekkee dama lay rey dama lay defaral te Balla Gaye mental boobu la indil ci Tapha Tine a dox ci kaw Balla Gaye mook Balla Gaye ñu koronte ñaari yoon siggi ñaari coup Balla Gaye dugg Tapha Tine siggi génn kor bi damay teg sama baxan damay xeex damay dee bu ma dee sax tey du mooy loolu waaw. Balla Gaye li mu bëri woon 2013 la bëriwaat tey. la ko changé benn stratégie Balla Gaye lii la am di ku muy bëreel dox sa kaw bu la dóoree nga arrière moom yokk nga ko doole. Balla Gaye adversaire bu mu dóor nga arrière yokk nga ko doole adversaire bu mu dóor Balla Gaye day xeex ak yow di la xool nii ci biir bët léegi bu la dóoree mu gis ni yow yaa ngi hésité wala yaa ngi am nooy liwee mais day continuer day indi bëre bi day ñëw bëre si Balla Gaye bëre ak Tapha Tine ñu jàppante beaucoup de gens pensaient que lamb ji dafay jeex noonu ci xeex bi mais Balla Gaye indi bëre bu rëy xeex ak moom ba mu jàpp ni day xeex mu caxabal ko waaw. parce que fàtteloon na ko suuf gi. Yékini moom la bëre woon ak Bombardier Yékini noonu la bëre woon ak Bombardier dafa xeex ak moom ci kaw ba mun a jot taxaw mu rocci roxo bi door ko caxabal te Tapha Tine newoon na keroog dina jot taxaw day indi bëre bu wóor bëre bi wóor na mais daa am lu ci des xeex ba rapidité réaction am dafa yéex non du ma ni ragal parce que kenn du jël avance nit di ko ragal sëñ bi koo jël avance am rek ñeme nga ko mais dafa yéex ba pare man Tapha je pensais que aussi ci tolluwaayam war na gën a mën a athlète gën a mobile gën a mën a moom boppam mobilité dafa am solo ci làmb